jërëjëf maa ngi gërëm ñëpp di wax ne jotaay bi ñu fi dajale tey ci activité réseau des femmes de la mutuelle Miskapo ci la bokk. Réseau des femmes de la mutuelle Miskapo da day faral di def ànd ak partenaire am bu ñu wax ci Codev ay session de sensibilisation des dépistages du cancer de col de l'utérus ci Octobre Rose. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Nabil Choukair, ñu ngi remercier médecin chef bi nga xam ne moo ñu dalal ak district waa district bi yëpp pour ñu def benn waxtaan. Waxtaan ci seet naka lañuy saytoo suñu wàllu taxawaay ndax dañ ci ànd ak bàjjenu gox yi ànd ak ci ak relais communautaire yi pour que sensibilisation bi ak information bi ñu gën ko jàllale ci fépp fi nga xamante ne ni ñun ñii mënuñu fa egg, ñooñu nga xam ne ñoo bokk ci ndaje mi ñu mënuñu fa eggal. Loolu nag ñu amal ko nag ak acteurs yi nga xamante ne ni ñëpp ñu ngi fi teew. Muy bàjjenu gox yi, muy relais communautaire yi, muy président de groupement de femmes yi, président d' association yi ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jiite mutuelle de santé bi ñëpp ñu ngi fi. Waaye duñu tàyyi di wax ndax ñun bu fekkee ne bu ñu waxee saa suñu waxee rek dara faju nañ continuer di wax. Te wax nag doo koy def doo ko def yow kese. Dañ ci ànd ak ña nga ca war a àndal bu ko defee wax bi mën a am porté, wax bi mën a egg fa mu war a egg. Te defe naa ne wax nag dox dëgg yàlla dinañ waxtaanee nañ fi te ay solution jib na fi ci nu ñuy fexee maanaam ak partenaire bi nga xam ne moom lañ àndal ci lii di gën a lawal waxtaan wi, gën a lawal communication bi ba nga xamante ne ni képp ku ci jot di nga xam noo koy jottalee yow it mu am maanaam xel bu yaatu, xel bu rafet pour que loolu nga xam ne moom lañuy xeex mu mun fi gaaw jóg bu fi mënta jóg léegi lii mu wàññe ko bu baax a baax. Ndax sunu devoir li ñu war ñun agent de santé ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu wér-gu-yaram mooy faj ñi feebar mais aussi fexe ba kenn bañ a feebar. Tey jii nag bu amee ay ñu nga xam ne ci gox bi lañu dëkk nekk ci benn mbooloo bu ñuy wax Muskapo te biir Muskapo boobu am ci benn kuréel bu nga xam ne sunu jigéen ñu farlu ñoo ci nekk taxawal seen benn réseau ñëw pour xeex jàngoro yi nga xam ne mooy ëmb communauté bi donc loolu dañ koy rafetlu trop. Waaw comme li may faral di wax rek faj ak faju moom ci ndoddu état du Sénégal la tegu. Keneen ku ci ñëw da nga leen di dimbale te xam nañ ko bu baax a baax ndax jël nañ ay bâtiment yu nga xam ne dañ koo tabax teg ko à la disposition de la population mais aussi defar ay école yu nga xam ne dañ fay former ay docteur yu nga xam ne dañ leen di former jox leen ay matuwaay ba mën a jël en charge nit ñi nga xam ne bu ñu feebaree di ñëw ci hôpital yooyu mais aussi buñ la jëlee dañ lay booleeg ay politique yooyu bokk na ci fal ay district mais aussi boole leen ak comité de développement sanitaire ci district yooyu. Fii ñu nekk di district nord Nabil Choukair ki ko jiite di roqee si docteur donc bi mu ñëwee rek surtout ci Octobre Rose dafa taxawal benn projet benn programme bu nga xam ne dañuy dépister les femmes ñi nga xam ne soxla nañ ko ak ñi fi ñëw di ko demander dañ leen di dépister gratuitement. Dafa bari te liñ naan wér-gu-yaram la santé n' a pas de primaire à un coup te paj bi dafa xaw a jafe surtout boo ci yéexee jóg moo tax su ko def jàpp ne ànd ceeg refen bi nga xamante bi ñu ooy ñu tayyu di uyu si parce que dafa loo xamante ñun dañoo bokk vision ak ñoom bokk ak ñoom combat bi mooy lan mooy ñu def lépp ba kenn ku nekk ak foo mënti nekk nga jot ci faj bi moo tax bu ñu oowee lëkkaloo ak district bi kii nord à travers le centre de santé Nabil Choukair su ko dee du def lu dul mën a ñëw tekkee parce que su ko dee dafa far fi ñu fara mooy jigéen ñi askan bi ñi nga xamante ne dañoo xaw a néew doole ñu jàpp ne que at bi ñu toll en 2020 ke war a bugg a faju mu tëj mu jafe. Moo tax su ko def am tontu lool ñëw fekkee journée bi waslu ci àq mooy xam nga dèjà ñun yemuñ Dakar kese ñun ci 14 juin communication bi duñ ci yem ci Octobre Rose daal di ci profité def communication mais dafa di lu continue parce que boo seetee defee naa ne ci bi ñu commencé suñu activité yàgg na mais diggante juillet bi ak octobre bi ñu toll ni dem nañ defee naa si 14 région yi wax ak nit ñi ba am ay cas yoo xamante ni nit ñi bëri yëg ko ci groupement yi jógee xaalis dañ téye seen kër di ko fa denc ñu jëlee xaalis boobu foofu noonu yóbbu ko ci mutuelle yi. Boo seetee ñu ngi fi mu nekk bi ñu commencé suñu activité yi le 5 juillet la premier enrôlement yi ba 12 octobre on est à 2056 nit ñi nga xamante ne ay groupe organisé yoo xam ne dañ leen convaincre ba ñu dem di enrôlé ci mutuelle pour dire que su ko def communication dafay continuer du communication boo xamante ne occasion ñu def ko mais communication continue la ñu ci tout le temps.
Tunggu ni rutew ñuy natal ñoko gissandou ti yeen ci tek seen beut xam nga ni les plus informations actualité Padoua TV dañu ko tii suñuy loxo kon gaaw leen émission ay vidéo partager ta abonné ci suñu seen YouTube ngir luñu duggal ngeen tel ci mëna jot ak Padoua TV rek moy seen bi xew ci jamono. We'll be right back.